non làmb ji moom léegi nekkatul performance lutteur quoi parce que boo xoolee tey ji Albourakh ñi muy tëgg ñëpp mooy ñi am public tu vois boo xoolee Liss Ndiago open press am boobu noonu moo tax ñu ko tëggalaat ko combat bi du bien vrai que bëri na bëre jàmbaar de mais Liss Ndiago bëri fi loo xam ne tey te war na tax ñu koy bëri tëggal combat lu gaaw nii c'est parce que si public am la ñu basé wu Ada Fass tamit noonu dafa am public moo tax ñu jël ko jox ko guy gi léegi booy yi nga xam ne ñi mën a bëre am doole ñi mel ne ay wës jàmbaar ah ak yeneen mbëri xam ne dañoo am doole exemple xam ne duñu porte kenn ay jamtéeri ñooñu gën leen tëggal combat te ñooñu ñooy mbëri nag tu vois mais dañuy jël ñam tey ji ñoom daal bu ñu jógee seen gox jóg ñu tëggal leen quoi def leen ay champion ci kaw vrai champion yi non lamb ji c'est de l'hypocrisie quoi ku ko wax leneen quoi ah tey ji Liss Ndiago lan la fi prouvé ba ñu mën a ñëw xëy di ko jox ay jos joxaat ko parce que open press am day fees kase loolu rek ngeen tëggee Liss Ndiago tëggeewu leen ko leneen nag tu vois Ada Fass Liss Ndiago ngeen tëgg ko parce que lamb ñaari milieu la ngeen boole lamb ñoom d'accord ma ci quoi parce que lamb jom tey ji li ngeen di prôné baaxul ay milieu tu vois da ngeen di jëm a gën a booyee ci ay milieu ak ay banditisme mais loolu boo ko tëggee xam nga lambu milieu lay doon parce que Liss day indi ay milieu maa def lii maa kii fii kii ne maa agressé fii maa la gën a nekk bandi yooyu te loolu lamb sport dafa pour lu positif loolu d'accord ma ci mais yéen leen intéressé mooy seen public kese donc lamb ji man ñi ma yërëm mooy mbëri nga xam ne mën nañoo bëre te amuñu public man ñooñu laa yërëm tu vois bu sekki cam nag moom moo gën a seytaane gën a rambaaj xam nga da nga bay xalaat Ama Baldé kii moom bu see rambaaj nga xanaa da nga bousee nga defe ne dañ la soxla nit ñi soxarawuñu la yow sa jikko moo neexul nit ñi parce que jikko rambaaj nga di bu seetaane Fadam tamit moom bousee waala na ko rek dóor kat yaa ngeen fedde yéen ñaar